Sénégal amate na ndam doomu Sénégal bii di Cheikh Cheikhouna Fall nekk foofu la si Touba Mbacké nekk teelub Serigne Touba moo def ci lu rëy rëy. aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ay groupe Mouhalim Info ñu leen nuyu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di leen jéggalu ñaan sama kàddu fekk ñëpp ki jàmm. kon bu ko defee rek incha allah rabbi ñu fas yéene tàmbali édition spéciale bi nga xam ne moom la leen doon annoncé fan yii yëpp di édition spéciale boo xam ne bu am solo lay doon boo xam ne jàpp nañ ne bu nu mel mosu fee aw ndax histoire la bu yéeme yéeme boo xam ne daal lay tax nga mën koo xam rek mooy ñu dalal ki nga xam ne moom la yitteel sunu mbokk Serigne Cheikhouna Fall di sunu mbokkum daara nekk ci groupe bi la am benn ndaw soo xam ne nee ñu ba mu liree mbokkam léegi mën na 42 ans man maa def 35 ans ci affiche bi waaye damaa juum waaye 42 ans la ñeent fukki at ak ñaar yoo xam ne réer na ko ay mbokkam ba mu ñoom jàppoon na sax génn àdduna waaye ci njàmbaarte mu góorgóorlu fexe ba utul fa ndaw soosu génne ko andi ko bàyyi mbokkam kontaan ci loolu wax dëgg yàlla loolu nag day jariñ waxtaan ci ak moom daral ko ñëpp xam am expérience ci ni mu def ba dimbali ko ngir boo léegi kanoon ko mati kaab bi noonu nga mën cee taxaw waaye ñu xam ne lu baax bu ko ñu defee dañ ko war a biral bismillah kon suñu Cheikhouna bu dee yaa ngi ñuy dégg nga nuyoo rek ñu tàmbali liggéey bi bismillah sëriñ Cheikhouna asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp yéen waa groupe bi yëpp kuy ab jullit ak ku nekkul jullit yëpp ñu ngi lay di nuyu xam naa groupe bi moom ay expert rek ñoo fi daje du ñàkk xëy na ay sénégalais rek dañuy koy jàppe kon muallim la waaye muallim lépp rek lay doon kon dafay mel ni ci fànn yu bari des na ci waxtaane danañ koy faral di dégg ci groupe bi donte na xëy na suñu jot mayu ñuy participer mais ñi ngi koy teewlu bu baax di ziare ñi nekk ci groupe bi ñëpp kilifa yëpp ku mel ne Serigne Khadim Thiam xëy na xamante woon waaye ñu ngi dégg yu am solo yi muy def Serigne Maodo Faye ay Serigne Muudu ñoom ñi ñëpp ak ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di leen jaajëfal bu baax pour présentation bu gàtt rek Cheikhouna Fall la dëkk Touba Madiana. sëñ Cheikhouna jërëjëf présentation bi moom bëgg nañ nga gën cee xóotal tuuti wala nga tàmbali waxtaan yi bëgg na doon laaj biographie Cheikhouna Fall ci tënk rek noo ñuy wax bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen question yi. waaw jërëjëf maa ngi tuub de dama dem bay vocal am appel waaw biographie de mën nañu wax ni Cheikhouna Fall la moom nag bi mu amee juróom-ñaari at la ko bàyyam booleeg Serigne Abibou Sakho mu yóbbu ko daaray Serigne Abibou ci Serigne Amdi Diop bi mu nekkee si daaray Serigne Amdi Diop booba daaray Baye Cheikh Ndiaye lañ ko doon wax mu jigee fa après ñu am fa 3 ans 95 yooyu ragal naa ne après fa lañ dem daaray Serigne Abibou ju mag ja après ñu jógee fa 96 dem daaray Seexaw ga Baye Bassirou Diop yàlla na ko yàlla wéeral bu baax a baax moo ñu fa yor foofu ba 99 ci lañ dem daaray école ya Seexaw ga nga xam ne bi ñuy sanc daara ja samay laax lañ ko sanc muudu génnal muudu samay laax lañ ko sanc ay ñëw naa rek ci faay yéen ñëpp maa leen sancaaleel daal ay tuub de waaw samay laax lañ sanc daara ja waaw léegi biñ sancee daara ji noonu 99 ay 2004 2005 foog naa ci lañ dem Al Azhar non 2004 ci lay commencé jàngi kër Sëñ Afi Buso doon jàngal foofu noonu xam-xam ci leen jàngee ba jeexal Siraj Salik yàlla def ñu amoon xememteef jéem a jaar ci école yàlla dogal ñu dem Al Azhar am fa moom it ay quelques kii rek waaw xaw a kii tuuti daal di génn dem foofu noonu yàlla def ñu dugg ci méccam pharmacie def fa 5 ans juróomi at ñu jógewaat ci pharmacie demaat ci multi service ay ñoom sérigraphie ak infographe ay ñoom transfert d'argent yooyu noonu jógewaat fa daal di demaat ci pharmacie actuellement nii ñu ngi ci pharmacie jërëjëf. macha allah si Cheikhouna jërëjëf mel na ne biographie bi tënk nga ko waaye bu riis la nag ndax am na lu ci xam ne nii ndax asar googu nga xam ne jaar nga fa doon fa jàng yëg nañ ne naxu moom ñi ko fa gënoon a jekk ci nga woon daa nga sax jógee sa classe dem ci classe bu gën a kawe sa classe boobu di dimbali ña fa nekk ci wàllu naxu lu yéeme la kon nag incha allah rabbi ñu continuer incha allah dina bëgg nga laaj Yemen dëkk la boo xam ne bu yéeme la maanaam mel naa daal dëkk la boo xam ne autorité boo xam ne bu ñëpp nangu amu fa dafa mel ne réew mu xaaj ñaari xaaj la est-ce que mën nga ñëw dikkaatal dëgg-dëgg ci histoire Yemen actuellement la fa nekk di am jamono ji nga xam ne fa nga jëlee ndaw si nga xam ne moo tax ñu bëgg waxtaan. jërëjëf sëñ Modou waaw xam naa histoire bi exact nag du ma ko mën a xam nu mu demee yëpp mais danañ ci mën a joxe benn nut sa bu ndaw benn tënk bu ndaw boo xamante ni xëy na danañ comprendre
Yémen dafa nekk benn réew boo xamante ni dafa mën nañu wax ni comme genre mën nañu wax ne ñaari état la yore ay chiite ak sunnite chiite ñoom Irak moo leen di jàppale Iran xaw ma Irak sax bu dee kii bi sunnite yi Arabie Saoudite moom moo leen di jàppale. moo tax loolu noonu dafa réew mi nekk ci guuta maanaam réew bu fekkee dafa am ay genre guerre civile rek day daal di am jafe-jafe loolu nag dafa leen yóbbul crise boo xamante ni bu metti la moo tax guerre suba guerre bëccëg guerre bi daanaka du musa dakk exemple rek laa leen joxe ci comme ki tax ñuy waxtaanee ni tey jii nii ay doomam yi ñii chiite lañ ñii sunnite lañ loolu rek dafay am lu muy tënkee te ñoom ñaar ñi ngi bokk di dund ci même kër gi dund ga neex kon dafay mel ni chiite ak sunnite yëpp ay julli lañ rek maanaam ñu ci maanaam buñ xamee ni lii nii ñoo ko bokk rek normalement war nañoo mën a dund parce que dangay xool ñoom ñii chiite lañ ñii sunnite ñu bokk di dund ci benn kër te kuy bëggante ñoo la gën a bëggante parce que ay frère lañ ak sœur waaw xam naa daal loolu lañ ci mën a wax suñu xam-xam dafa barewul ci loolu te bëgguñ di ci wax loo xamante ni leeruñu jërëjëf waay. maasa la si seex na loolu am na solo xëy na sax taxut a jóg réunion bi du ñàkk beneen yoon ñu waxtaan ci waaye dafa nekk loo xam ne ñu ko bëggoon lay taay rek ngir gën a mën a leeral nit ñi ñu gën a xam circonstances yi nga xam ne ci nga fekk soxna sa nga xet li ba delloo ko ci ay mbokkam kon ñu njëkkante waxtu yi laaj la yow soxna si nga xam ne yow yaa ko xet li foo ko xamee ak bu fekkee da nga ko xam ci ban année nga ko xam suñu seex na. jërëjëf sëriñ Muudu jaajëf waaw soxna si de juin 2015 ci la boobu mi ngi tombeeg màggalu Kazu Rajab yàlla def ñu fanaane woon a kuréel boobu maa jiite woon kuréel daara ji ñu kuréel ba am ba xëy suba noonu boobu daara ji laa fanaan sax yaakaar naa suma jumul xam ko ñu Iliman Sall bi ma xëyee suba ba ñibbi tata laa duggoon numéro 4 15 juin 2015 à 7h20 7h du matin 20 ci la ma envoyé message boobu maa ngi doon xëy pharmacie laa doon xëy dama ni ceeb dama teg sama tànk ci tata bi rek message bi ne tey foofu dama doon demandé ami Facebook ma accepté ko bi ma ko accepté ma xool ko muy turu arabe tur bi ñu bind ko arabe muy xëna man ni ko ma accepté ko ba pare laaj ko ni ko yow la kan mu ni ma man la xëna ma ni ko xëna moom góor la wala jigéen parce que turu xëna miinu ma ko munuma jigéen la ma ni ko loo bëggoon lu tax nga demandé ma ami Facebook mu ni ma sama yaay dafa nekk sénégalaise nekk fii ci Yaman ma bëggoon ku ma wëral sama mbokki yaay yooyu noonu waaw ma laaj ko sa yaay nu mu tudd mu ni ma Kumba Xun Ngeen ma laaj ko fu mu dëkk mu expliqué ma wax ma ni ma Sinthiou Garba la dëkk bi mu ne ma Sinthiou Garba la dëkk nag après ma ne ko waa baax na jour boobu sax man na maa wax ni boobu la tombé ci faay mi doon takk jabar yàlla def na xaw ma dara ci xew parce que nekkoon concentré woon ci loolu léegi ci laa dem Google bi ma demee Google tapé Sinthiou Garba bi ma tapé Sinthiou Garba mu andil ma Sinthiou Garba fi mu placé woo ak population bi ni mu bindoo yooyu yëpp ma xam ne kon nii normalement dëkk bi li may seet war naa ko mën a gis ci laa dem Facebook bi ma demee Facebook tapé Sinthiou Garba ci kaw barre de recherche bi mu andil ma ay groupe yi Sinthiou Garba yu bari ba ma gis ci benn muy ressortissant des étudiants de l'université à Sinthiou Garba université Cheikh Anta Diop à Sinthiou Garba ma rejoindre groupe boobu noonu maanaam ma demandé pour ñu dugal ma ci groupe boobu noonu groupe Facebook boobu bi ma ci duggee biñ ma dugalee ma def benn publication fàtte naa sax la ma bind ca publication ba am ko ca commentaire ku ñu naan Jibi Ja ma jël Jibi Ja moomu privé ci suuf bi ma ko jëlee waxtaan ak moom expliqué ko sama cas mu ni ma en tout cas de maa ngi doon dégg de sama yaay doon ko wax waaye nag exact histoire bi ni mu demee fàtte naa ko waaye doon naa dégg ñu ne am naa tante bu réer te kii ma lay wax ni mu ngi université kon moo lay demee ne kon gis ko kon am na 20 et quelque te gisug ko léegi daal ma dana am numéro bu ma lay jox daal ma jox numéro bu kuñ naan Assane Guet bi ma joxee numéro Assane Guet moomu noonu numéro boobu noonu Assane Guet rakku ki may wër la maanaam rakku ki may wër la bi ma jotee Assane Guet moomu expliqué ko cas bi moom it dafa foogoon ni day ay dóor ak yooyu gëmuñu ko woon daal parce que ñoom foogoon nañ ni faatu na ma ne leen garaawul léegi man fajar incha allah daan instant bi guddi na parce que ñoom bi ma leen di woo bi may am seen contact boobu noonu mi ngi tolloog ay gée parce que heure bii nii rek te foofu noonu day guddi ci ñoom dañ doon teel a tëri dañoo déconnecté woon man la instant bi déconnecté nañ mais demain matin incha allah danaa fexe ba ngeen jokkoo ñoom nit ñu wax ne ne jour boobu noonu nelawuñ daanaka dañoo fanaanee xoole jour boobu noonu di góolu fajar moo woo leen fajar teel parce que dañoo jul fajar tuuti rek
ma daal di o boobu messenger moo amoon ci la woo messenger ci ki nekk Yemen xanaa moomu noonu daal di koy lëkkale ak yaayam maanaam mu jox ma dama woo xanaa ni ko jox ma sa yaay mu jox ma yaayam mère Kumba ma woo mère Awa mi nga xamante ne moom mooy yaayu Kumba numéro orange am daal di leen di lëkkale def ko parloo teg ko na le bàyyi leen ñuy wax jour boobu non jour boobu li ma yëg moom sérieusement man na ma wax ne mosuma ko yëg ci contentement ak émission boo xamante ni damay mujj téléphone bi parce que li tax ma teg ko sax mooy dama ko téye woon nii pour ñu déggante ma dem ba benn sax mënatuma téye téléphone yi ma teg ko parce que bu ma ko bàyyi woon téléphone day daanu te bu fayoon peut-être xëy na mën na diir boobu mu nekkoon doon wax di retrouver wu bëgguma woon mu dagg moo tax ma teg téléphone bi noonu après ci lay jooy am émission jooy xëy na déggul pulaar bu baax mais mi ngi doon wax ay tuuti daal mi ngi comprendre tamit papaam la njëkk laaj ñu ni ko faatu na ñu laaj des fois comme laaj ñu ni ko faatu na ñuy jooy foofu jooy métti waaw première étape bi daal parce que mën nañu wax ni noonu la demee. macha allah suñu seexoon ci vocal bi xam naa boo gisee ma ne fii groupe daara ji mooy Capa mi nga wax nekkul ci groupe bi sax xam naa di wax mbokk yi ne moom mii boo gisee muy faral di ñooñu muy tooñ dañoo bokkoon daara moo tax te daa dongaa loolu nag moom dongaa ngi fu ndëg yëbbal ko ko suñu seexoon naa xam naa loo ko wax noonu tënk nga ko dëgg la waaye nag dama bëgg foofu ñu taxaw fii ndax mën nañ war nañu waxtaan ci après bi nga xamante ne moom noo def ba indi ko yëpp war nañ ci ñëw mais dama bëgg ñu taxaw ci question boobu ba noppi yow soxna si da nga doon waxtaan ak moom maanaam moom dafa dégg arab da nga doon waxtaan ak moom ci olof wala nga waxtaan ak moom ci pulaar wala arab nga doon waxtaan ak moom ak it maanaam yan facilité moo am ndax li nga wax dafa mel ne maanaam kon yow ndaw si bi nga ko gisee ak bi nga ko joxe bi nga ko rëkkale ak i mbokkam loolu jafe-jafe amu ci daal xam ne kon amu ci benn jafe-jafe kon lëkkale ak mbokkam yi amu benn jafe-jafe daal. jërëjëf waaw gis nga de man de dama yaakaar ne sax doog a gala ba léegi nii ñu ngi ci tuut baax de waaw li ko lëkkale ak mbokkam question bi waaw ba xam arab lañ doon wax wala déet waaw arab lañ doon wax parce que mère bi am na fa juróomi doom dafa am na fa juróomi bant macha allah kenn ki nag ci ñoom jigéen la instant bi sax moom jeexal na indi instant bi gynécologue la moom laa doon waxal mais nag gaayewul comme ni ma ko waxee nii xam nga ay loo xamante ni ay at nga ko dund mën nga ko waxtaan ci benn minute wala nga mën nga ko tënk ci benn minute wala mën nga ko tënk ci 2 minutes loolu la rek dama tënk mais nekkul ni ci même jour la lépp sotti ci même jour non sottiwul ci même jour de parce que balaa ma doon am indication dem ci Google nii sax après waxtaan nañ lu yàgg may waxtaan ak moom parce que 24 heures lañ waxtaan may doog a dem ci loolu noonu dem ci Google tamit noonu bi ma demee tàppe jeex na mais Facebook foofu tamit xaw naa faa yàgg parce que gis naa ay kii yu bëree bëri làmb naa fu bëree jàllut làmb naa ay suñu garba yu bëri jàllut làmb naa ñu sant nget ñu bëri tàppe naa nget gis ku ma gis mu sant nget ma envoyé la message boobu tamit jàllut duñ ci xam dara après ci laa dajeeg boobu noonu groupe boobu noonu waaw loolu moo ci am ci question boobu noonu. Sëñ Seexuna jërëjëf kon ñu wéyal wax dëgg yàlla waxtaan yi yéeme na lool fi ne demagul fenn liñ bëgg a continuer laaj mooy yow ndaw si moom ndax mën nga ñu wax moom lan moo ko yóbbu Yemen ndaw si lan moo ko yóbbu Yemen googu nga xam ne fa la ne woon lan moo ko fa yóbbu lan moo fa yóbbu ndaw si Yemen. jërëjëf suñu muudu moo wax muudu ba wala ma wax rek muudu rek waaw naa bañ a jàll ci bés des yam ci muudu gi rek waaw suñu muudu waaw soxna si nag li ko yóbbu woon Yemen mooy maamum bu jigéen moo daan dem Arabie Saoudi ak a ñëw léegi moom nag amul doom ju jigéen moom maamum ju jigéen jooju ci la wax yaayam muy mère Awa ci la ko wax ni ko kon man aw moog doom jigéen est-ce que doo ma jox kumba bu ma demee foofu moo fay jàppale léegi ñu jox ko kumba mu yóbbaale ko bi ñu ko yóbboo boobu Arabie Saoudi la bi ñu ko yóbboo Arabie Saoudi ay quelques années 2 ans 3 ans mais 2 ans 3 ans yooyu daan na dégganteeg mbokkam yi maanaam booba kii amagut mais téléphone fixe yenn saa mu woote ci fixe bi wala mu yónnee lettre wala yu demee noonu mais bi mu demee ba benn instant dafa am naar bu ko fa bëgg bi mu ko bëggee maire bi may ko naar bi ñu ko mayee naar bi nag teerewut ñu ngi déggante naar ba mi ngi Arabie Saoudi mais bi maire bi faatoo naar bi dafa jël ndaw si kumba yóbbu ko Yemen bi mu demee Yemen nag lañ gëj am benn information ci moom ba ni papaam di faatoog lépp maam amuñ benn nouvelle amuñu ko ci moom te moom it booba technologie nii mu avancé wutoon noonu boobu bind lettre rek nga mënoon te it booba mënatul bind benn lettre ndax Yemen ak Sénégal amul benn relation te Yemen tamit ak Arabie Saoudi amul benn relation te ñoom Arabie Saoudi moom leen frontière
kon loolu mooy li nga xamante ni moom moo fa téye woon Kumba te loolu moo ko fa yóbbu waaw. te leeral tamit mooy maire bi foofa la faatoo maire bi ko yoroon maire bi yoroon Kumba moom Arabie Saoudite la faatu bi mu faatoo nag foofa lañ ko denc mujjul sax ñëw Sénégal foofa lañ ko denc waaw. waaw macha allah sëñ Soxna leeral nga maanaam li waral Kumba mujjee ci dëkk boobu di Yemen léegi bëggoon nañoo xam loolu ban année la woon ban année la fa demoon ban année la Kumba jóge woon fii dem Yemen daa mal dégg naa si biir wax nga xam ne am na fa ay njaboot ndax mën nga dikkaat tamit ci njaboot yi mu fa am ay mag lañ wala ay gone lañ wala waaw. waaw jërëjëf waaw Kumba mi mu fa demoon 1978 la fa demoon 78 2020 day nekk 42 ans. am na fa ay njaboot tamit am na fa ay njaboot parce que ñim àndal bokk na ci njaboot gi sax kenn la ci àndaloon ku ñu naan Mohamed ñoom ñoo àndoon mais biñ demee ba Égypte Mohamed moom amul sens su dugg Sénégal ba léegi ni may wax yow nii mais nag pareekuñ ci taxul ñu tegg suñ tànk ñu ngi ci lundi rek ragal naa ne am na nu muy demee danañ dem Dakar ci kàttanu yàlla am na nu muy demee tamit duñ fa dem mais daal ñi ngi ci kayit yi daal parce que ñoom biñ demee ba Égypte waaw ma ñëw ci njaboot gi maa ngi jéegul ba pare xëy na loolu peut-être dañ ci ñëw ci question yi ci yoon beeg yooyu noonu léegi kon dañuy dem ci njaboot gi am na fa ñaari ñu jigéen am na tamit ñett ñu góor am na fa sax sët waaw am na fa sax sët. macha allah incha allah leer na incha allah rabbi fas nañu yéene ñëw ci question yëpp bu ñu yàlla dogalee suñu xel fattu ko léegi beneen question bi ma lay laaj mooy moom Kumba moomu yow ñaata temps nga toog recherche ko ngir doon gisee mbokkam ndax mën nga ñëw tënkal benn temps ban temps nga toog recherche ko ngir gisee mbokkam ndax mën na ne da ngaa dem Facebook dem nga Google léegi ban temps nga toog daal recherche ko ngir door a gis ay mbokkam am wér na nag gis nga nag jot na yaayam tey guddi gi maanaam ñaata temps nga def di recherche ba gis ay mbokkam ci ba mu jokkoo ak moom. temps moom une semaine lay tollool ci une semaine la ko recherche daal koy trouvé daal di leen di trouvé waaw. ok si sax na jërëjëf waaw bu ko jaree nag parfois nga leeral guddal dina ci baax nag ndax mbir mi dafa intéressant trop waaye noonu it baax na ci léegi liñ bëgg a laaj doole ci question yi mooy kon daal ni ma déggee mooy mel na ne une semaine ci nga fexe ba ginnaaw bi nga jotee message sa doom ji nga fexe ba gisante wante ak moom waaye daa mel ci bii nga waxee daa mel ne ndaw si moom daa mel ne ni nga waxee déggut olof tey yaakaar na xëy na maanaam loolu pël la te yaa mel ne pël gii mel ne mujj na ko rëcc arab la ma yow nan nga def ba ndaw si mën a waxtaan ak yaayam ba njéggu ba ndaw si mën ne waxtaan ak yaayam ndaw si ba tey am na lu mu desee di dégg waaw wala déet ak it yow bi loolu amee nan da ngaa daal di def pexe yóbbu ndaw si wala da ngaa daal di jógee fii fi nga Touba dem ba fële fa mu dëkk waxtaan ak ay mbokkam ba gëm leen na ñëw ndax daa mel ne est ce que yow bi nga woowee way mbokkam ne leen gis naa Kumba ndax ñoom gëm nañ ko ndax jamono gi dafa naqari mën nga woowe ne gis naa ko yaakaar ngeen bëgg a rek bil nangam nangam ñoom bi ngeen woowee ne gis naa ko nan nga ma def bañ gëm ne yow gis nga ko ak it après it nan nga def daal ba ndaw si mën a communiquer ak ay mbokkam ci loo xam ne lu jafe la woon. ku si bëgg am loolu leer fan la mujjee ak ndaw si abonné seen bii di Sénégal Info TV topp ñu ak moom. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.